salaam sama gars yi salaam waa Afrique astuce du jour astuce tey bi dafay ñëw wax ci lan naka ngay def ba xam ni say ginaar feebar bi ñuy wax coccidiose moo leen dal bala maa ñëw ci astuce bi abonné aimé partagé. bu fekkee ni say ginaar coccidiose daf leen a dal da ngay gis ne ginaar yi dañuy seen appétit dafay wàññeeku liñ doon lekk dootuñu ko lekk liñ doon naan dootuñu ko naan seeni déplacement aussi dañ koy wàññi te dañuy faral di bokkati ci benn coin comme nga gis nii mu def nii noonu mu ñëwee yóggee rek taxaw benn place. sa inspection fan nga koy jëmale muy ci feent yi nga xam ne ginaar yi ñoo ngi koy génne comme image boobu noonu soo gisee ginaar gi dafay génne ay feent léegi lan ngay xool muy couleur yi ngay xool léegi bu fekkee dafa jaunâtre bu fekkee dafa jaune da ngay gis ni coccidiose bi placé gul comme ni mu waree waaye xamal ni loolu coccidiose la kon li ngay def mooy dem gaaw ci traitement yi ndax coccidiose dafa nekk une maladie parasitaire. waaw ba tey bu fekkee jaune waaye dafa feent yi dafa am deret maanaam dafa rouge donc loolu mooy coccidiose bi dafa placé wu loolu moom soo deful traitement yi automatiquement mën na rey ginaar gi da ngay gis ginaar gi dafay li ma waxaan appétit dafay wàññeeku te aussi li tax ginaar gi dootul lekk dootul naan muy tànk yi dafay écarté da ngay gis ginaar gi tànk yi dafay écarté donc loolu mooy signe yi nga xam ni mooy coccidiose. donc li ngay def mooy di fexe sa poulailler di set ndax ay parasites moo koy joxe donc set gi moom moo ci ëpp solo ci wàllu élevage ndax éleveur bu la gën a set moo lay gën a mucc ci feebar yi donc li ngay def mooy feebar bi bu dalee say ginaar da ngay isoler ginaar yi mu dal maanaam da nga leen di ber si benn case après nga def sa ay traitement buntanee nga dog leen a retourné ñu dellu ci yeneen ginaar yi donc loolu lañ leen indiloon tey ci astuce bi mu am. bul fàtte abonné bës cloche bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.